bële ab ceeb rek la ñuy rangé wóor ba heure bii xaw ma ñetti kilo ceeb xaw ma ñeent de moom la ñuy rangé Sénégal métti na lool sax de fooy xool rek yaa ngi seen bool. asalaamaaleykum rahmatullah Fall 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem ko topp Fall 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen dégg ngeen commentaire bi lii fan la xewe fii ci Sénégal voilà yaakaar naa ni kon image bi kenn ku ci nekk ak nan nga koy jàngate voilà réew mi moo toll fii voilà buñ demee ba tey gis nga li taxaw fii ci am mbooloo di xaar lan saaku ceeb wala saaku suukar wala diwlin wala lu mu mën a doon rek voilà baax na ki koy def li muy def baax na weeru koor boo koy def yàqul dara day yokk say tiyaaba rek dana yokk sa wërsëg waaye daal li nga xam ne nii loolu lañ ci mën a jàngate moo di tey am na ci ñoo xam ne ni bu ñu jotee ci saaku ceeb bi wala suukar si wala diw gi dañuy dem moom jaayaat ko moom loolu moom lu ma leer la parce que xam naa ni saretu mbaam yi taxaw yi yaakaar naa ne bu dee ay kilo suukar ak i kilo ceeb ak yooyu moom yaakaar naa ne ay saretu mbaam duñ fa taxaw xëy na nag mën naa am saretu mbaam dañ faa dem tamit ñoom it taxaw pour mën a jot seen wàll ak yooyu noonu beneen bi ci des tamit mooy ki koy def mbooloo mi nii mu dajaloo si buntu këram yaakaar naa ne fi mu toll ni semence bi bu jeexul Sénégal rek ci ñoom la des parce que ñi nga xam ne ay bonne volonté lañ ay am na ñoo xam ne dañoo seere ay entreprise am nañ ay tool xam nga mën nañoo dimbali ñu bare te ñuy Sénégal léegi nag lii jot na suñ ko mënee def mooy tey jii ñii fi dajaloo ñëpp kenn ku ci nekk am na doom ju mat sëkk ju mën a liggéey te yaakaar naa ni ñooñu bu leen jël leen bu fekkee am na ay tool jël leen dugal leen ca tool yooyu noonu di leen fay sag weer wu dee yaakaar naa ni semence léegi mu jeex bu fekkee tamit amul ay tool am na yeneen i business yoo xam mi ngi koy def yu mel ne ay entreprise yooyu mu mën leen a jël yaakaar naa ni bu ko defee keneen def ko léegi lii wàññeeku fi ndax wax dëgg yàlla lii image bi ku ko gis xam nga mooy loolu daal wax dëgg yàlla te Sénégal lii war na fee jeex wax dëgg yàlla 21e siècle 2022 wax dëgg yàlla nit ñi di ñëw di rang sa kër ngay joxe daanaka mën naa ne loolu baax na loolu waaye am na loo xam ne moo ko gën ndax fi na semence bi xale yi tey ji maire yi ak paa yi bu sekkoon seen doom yi am na ci ñoo xam seen doom yaa ngi liggéey du ñu ñëw fii naan dañ fi rang naan ndax seen doom yi dana leen defal te yaakaar naa bu dee ceeb ak diw leen yooyu seen doom yi dana leen ko jëm mais fekkee seen doom yi liggéeyul te ñoom yorul luñ ko jëndee dañuy ñëw di rang pour jot ca loola noonu kan yaakaar naa ni bonne volonté yi ak milliardaires yi ñoo war a jàppale nit ñi jël nit ñi nga xam ne seen i doom tey ji mat nañoo liggéey ñi ngi ci terrain bi ñu jàppale leen jox leen liggéey ñu liggéey